mënu kaa topp dafa am xaw ma immunité. bon buñ ko laajee Macky Sall xoolal da koy defar ba mu baax mu ne leen téye leen mi nii. Momo baal ma Ousmane Sonko. c'est un fin communicant. dofut jinne jàpp ko. Macky Sall dencam la. noosam la. xam nga ñun temps booy. temps ndeysaan jamonoy pauvreté. buñ la joxee omelette. comme da ngay jël bopp bi omelette xam nga ci temps ni ñu doon lekkee omelette noonu jël li gën a neex ci omelette ba. yóbbu ko ci bopp ba. nga ñiiramtal ko. tàmm ma loolu. wàcce ko ci suuf waaw wàccee ko ci suuf. Sonko noonu la def Macky Sall. li gën a neex ci lekk gi la def ca suuf a suuf. yée commencé ña kaw. kii dencam la. di ñiiramtu suuf bés buy wax ci Macky Sall réew mi toj. ay léegi la foog nga ne kii dina jël dencam bii sa dencam bi. xamu leen sax li xew. dugal gañe la koy def. dugal gañe la koy def. du ko def sax dugal gañe kii day fexe ba dugal ñeneen ñëpp dugal ñëpp ba ñëpp dugg mu génnee denc ba nag jàkkaarloog moom xam nga ne kii li jënd premièrement.